mu wax ni saa yite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café su jotaayal fukki fan ak juróom ak benn ci weeru koor gi édition 2025 ñu ànd ko seen site bi ñaan Ahlu Café TV fii ci Daaru Karim ku ne xam ne nag tey ji nag moo tax bëgg li nga xam ne moo di bisub Laylatul Qadr waaye rek ñu nekk fi nga xamante ni moo di kër soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ci Daaru Karim ngeen gis noonu équipe bi nga xamante ni ñu ngi nekk ci li nga xamante ni moo di wàccaayu ndogu li ñu dagg mbur yi da koy diw ngir waajal li nga xam ne moo di bis ndax ku ne xam ne ne soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café bisub Laylatul Qadr taxawaayam ak li nga xam ne ni moo di mbor yi xam ne dañ fiy ñëw ba tax na mbur yu bare bare lañ fi wàccee ak diwam ngir fas yéene koo diw fas yéene koo yóbbu ci li nga xamante ni moo di baax bi ci kaw waaye gis noonu baas bi nekk noonu ginnaaw bi nga xamante ni ndogu daanaka mën nañ li si des bareetut nga gis noonu ñu deree sa ko macha allah ñuy jaajëfal baax soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ci acte bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy dimbale li nga xamante ni moo di mbokki taalibe yi macha allah ngeen gis mbokki taalibe yi toog noonu ci li nga xamante ni moo di baas bi macha allah ñuy jaajëfal baax soxna maam Issa ngeen ci mbokki taalibe yi kon na xam ne da ngay xool boobu fu sa bët yam rek lépp ay nit la lépp nag ay xéewal la tey nag dara waru koo taxu koo jug lu dul muriti Serigne Bamba yi nga xam te ne soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café mu ngi cee bay waar wu am solo kon Mbacke ñu ngi koy ñaanal baax a baax yàlla mi nga xam te ne dara tawu ko mu yàggal ko fi gën koo defal xéewal ndax ku ne xam ne moom lii moom metti na lool waaye nag da ci liggéeyal maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba tax na mbokki taalibe bi dañuy xéewlu tey sant waaw ñu koy jaajëfal baax a baax moom soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café di ko ñaanal baax a baax taw féexal borom Touba waaye gis noonu rek laal yi nekk noonu nga xam te da ngay xool bu sa bët yam lépp rek ay mbooloo la waaye lépp rek ay xéewal la ba ci sax ci suuf li nga xam te ni moo di suuf bâtiment bi lépp rek ay lali lal la yu bari yu fasante ko yu bokkul nga xam te ni lépp rek xaalis la kon ñu ngi si jaajëfal baax a baax moom mi nga xam te ni moo ci liggéeyal maamam Serigne Touba soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café tey ci bisub Laylatul Qadr fii nga xam te ni moo di diwaanu Daaru Karim ñoo mbokki taalibe ñu ngi toog di taaxir ku xam ne waxtu dog daanaka minute néew moo ci des waaye teg ngeen gis noonu rek liggéey bi saa su ne mu ko soxna maam Issa Mbacke defee waaye gis noonu rek ci biti soxna yi ku ne xam ne nag duñ mën a yëg ci kaw ndax kaw gi yëg bi day métti am ñi nga xam ne seen tànk day métti ba tax na gis ngeen lal yi macha allah ñu ngi lal li nga xam ne moo di si suuf ñuy taaxir li nga xam ne moo di waxtu bi rek incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo dëgg bi ñu ngi ñaanal baax soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café yàlla mi nga xam dara taw ko mu yàgg ci loolu tamay ko wér da ngeen fas liggéey maamam Serigne Touba mu àgg na mu ko bëggee jërëjëf Mbacke mbokki taalibe sant nañ xéewul nañ sant nañ tey gërëm